ñu nuyu leen bu baax ziar leen jaajëfal leen baalu leen àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokku internet yi xam ñu ngi suivre saa su nekk mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaaroog yéen ci chaîne bi mag bi nga xam ne mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Médina sees fi suñu papa suñu xarit di papa yi Diène Kaïré ku ne xam ne que jóge na ci journée bu am solo Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Zarko mais gis ngeen li yàlla mujjee def Zarko moo am ndam ci kaw Diène Kaïré nag démérité wul ndax li waroon def fi def na ko li Père Max di wax rek ñaari victoire yi dugg waaye benn génn keroog nag Zarko may génne victoire bi ñu ngi koy félicité bu baax di encouragé ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré Sam laa ci àndal waaye Aïssa laa ci àndal ak suñu papa lañ toogal Père nuyu naa la maa ngi lay fay di am kontaan de recevoir leen fii ci Médina waa Dakar People di am mbégte rek comme ni nga ko waxee si wàllu làmb ñun moom daanaka presque suñu waxtaan yëpp làmb lay doon parce que moom la ñu xam si la ñu nekk avant pendant et après je pense que comme ni nga ko waxee ñu jógee si benn journée bu neexoon diggante Diène Kaïré ak Zarko yàlla def li muy def donc di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di féliciter Zarko bu baax a baax a baax di encourager Diène Kaïré sport nag noonu la ñaari ndamay dugg benn mooy génn te lépp ci Sénégal la waaw macha allah. ayca papa choix bi lan la woon ba tax ngeen jëloon ki nga xamante ne mooy Zarko. waaw choix bi c'était normal aussi parce que un instant Diène toog na lu yàgg bëriwul jóge ci Modou Anta bëriwul ses adversaires potentiels war a bëreek moom donc bëriwuñu ak moom Zarko ñëw def lu tax waxuma sax Diène ku dul Diène sax waroon na mun a bëreek moom parce que un retour gagnant la def jóge Europe ñëw daan ay combat coow li topp ko kon bëreek moom c'était normal c'était logique aussi loolu rek a taxaw ñu jël ko pour bëreek moom. naka ngeen préparé ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré ndax gis nañ keroog état bi mu indi. sérieusement préparation bu sérieux la parce que xamoon nañ ne ku muy dajal sportif la athlète la te du caaxaan ay entraînement donc ku mel noonu boo koy jël da nga ko war a teg si yoon yow it entraîné lu tax boo leen séqee bés ba du la dominer si côté boobu moo tax ñu entraîné ko entraînement yu mu ci ayib vraiment bu mu sumee ko këram ñëpp nangu nañu donc la des nag mbiru yàlla la mais daal waajal nañ ko bu baax a baax a baax a baax macha allah. papa dañuy ñëw ci jouru combat bi dugg si ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré gis nañ bi mu dugg see keroog histoire ba fa am ndax gis nañ dafa mel ne ñu ne sax Zarko daf ko xabtal te li nga xamante ne mooy li mu andi woon ndax gis nañ après Zarko dafa ñëw di histoire ak moom ba bitti li ñu waroon a sotti Diène Kaïré sax dañ ko bujjee di ko sànni Zarko. waaw xam nga mbër mu nekk ak sa style waaw mbër mu nekk ak sa style la donc loolu style Zarko la mais loolu nag perturbé wuñu woon parce que après lépp géré nañ ko teg ko ci temps parce que sport moom da ngay am mental te mentalement Diène dafa fort mentalement boo xoolee déjà keroog sax moo mujj di calmer ñi mu àndal ne leen kii li muy def mënu ma perturbé mais yéen boo leen defee lu tax mu perturbé yéen a mën a perturbé kon dal leen toog xaar la ba waxtu wi jot la may def ma daal di ko def macha allah donc loolu daal moo am ca làmb ja keroog mais côté boobu moom garaawul quoi parce que jàll na dañuy xool leneen bon bàyyi si xel nag ëllëg beneen yoon que yu mel noonu rek comme ni may wax rek ku ci nekk daal li nga indi yemale ko sa bopp quoi. waaw loolu xaaral ngeen ko ci Zarko ndax Zarko ku ne xam ne moom combat bu amee moom dalay jaxase moom. waaw moom dalay ruwe moom ba sax dalay sànni ay bagages sànni la ay affaire am ak yooyu mais yooyu yëpp sóoroon nañ ko quand même. pour dire vrai combat bi daal dëgg côté mental ak psychologique yëpp Diène était préparé sur ça waaw peut-être buñ duggee ci biir làmb ji daal dafa juum ci bëre bi rek waaw dafa juum ci bëre bi mais avant muy dem ci géew bi sax vraiment il était bien mentalement il était bien fort même sax waaw donc juum ci bëre bi moo tax lii am mais du sax yooyu noonu je sais que du woon yooyu parce que moom mi ngi woon ci làmb ji ci biir làmb ji ba dernière minute bi ñuy wax moom mi ngi woon ci tempo bi comme ni ñu koy waxee waaw. jël ji woon nañ benn mara boo xam ne dafa nekk ci biir làmb ñu laaj ko diggante Zarko ak Diène Kaïré mu ne pour l'instant Zarko Diène Kaïré moo gën a jéem mais gis nañ avant arbitre bi sifflé nee na après bi ñu fa delluwaatee ba combat bi jeexee mu ne dañoo fokkati victoire timis gi lañ jël victoire. waaw fukk xarit moom day am ci làmb waaw parce que ñun lu leer la ñu yóbbu woon fukk nag day am ci làmb fukkati li ñu koy waxee waaw donc loolu yàgg na am ci làmb nga gis lu leer dem ba dernière minute affaire yi ëlbatiku waaw loolu yàgg na am ci làmb man mi sax yàgg naa fukkati victoire nit ci làmb dem ba dernière minute ma def lu tax affaire yi ëlbatiku man damay def yooyu mas nañ ma ko def tamit am làmb mu leer naa dem ba dernière minute affaire yu ëlbatiku moo tax làmb dañ ne tant que jeexul lu ne mën na ci am tant que jeexul daal nga bëre ba daan waa ji non dernière minute lu ne mën na ci am parce que man am naa combat yoo xam ne dernière minute ma ay 10 minutes avant combat bi di siffler xam naa ne y'a problème ma koy sentir ma xam ne lii boobu ba tey yëgoo pourquoi ma dem ba dernière minute ma yëg loolu y'a quelque chose loolu nag mooy làmb
moo tax ñaankat yi dañ leen di gërëm ba yéen ñuy vigilant ba au delà sax ci temps réglementaire bi. mais yow yëgoon nga loolu ne avant arbitre di siffler ay timiso yi jël nañ victoire ci yéen. non yëguma ko moom franchement parce que ba dernière minute sunu mbër moom mi ngi woon nice. waaw ba dernière minute moom Diène mu ngi woon ci lii làmb ji quoi pour dire vrai ah. waaw d'ailleurs sax man jële bi daf ma bett. waaw franchement jële bi daf ma bett man. parce que xalaatuma woon ne mooy loolu quoi façon bi mu daanoo aussi. parce que Diène bërekat la. mën na bëre ndaanaanu bërekat la. te day liir combat day bëre day liir. mais keroog bu mbir nag bu waree lay fatt sa bët. doo ko gis li olof naan lii fatt bët. bët du ko gis. waaw la fatt bët gisul ne tànkam yi jege na ba waa ji mën ko fauché. moom gisul loolu quoi. ñu gis keroog mu ñëw tuus bu neex. suñu papa nga ñëw yow tamit neexal tuus mi ngeen ànd tuus loolu lan nga yëg. waaw mais loolu c'est pour le motiver rek xam nga bon koo xam ne moom nee na papam buy bëre gis ko si wetam day sentir da koy jox doole. ñun aussi loolu à chaque fois dañ koy def. am na sax ñu siy critiquer. naan non papa yi dafa war a def lii dafa man la ñooñu dañoo xamul. mais ku sañoon looy yëngu si àdduna sa baay di la jege. waxuma làmb kese de. loolu lépp laa maanaam général. ku sañoon loo ngay def si lu baax nag laa wax. boo sañoon sa waajur nekk sa wet pour gunge da lay gën a motiver rek. yooyu yëpp motivation la rek tous ak moom yëngal ko xam nga bàkku. yooyu yëpp c'est pour le galvaniser. vers la victoire. léegi ñuy wax naan Père Kairé dafa yennu làmb ji lu doomam def mu def ko bu feccee mu fecc bu toogee mu toog bu dalee mu est-ce que tamit jotul tamit nga bàyyi ak Diène mu demal boppam. non dañuy wax rek xam nga nit ñi moom xamuñu xam nga Sénégal dafa bu dee football bay xew ñëpp ay entraîneur nañu. bu dee football la Sénégal ñëpp dañu doon entraîneur. bu dee bëre aussi ñëpp dañu doon entraîneur mais man en tant que papa. en tant que connaisseur en tant que pratiquant. lépp loo xam ne su ma ko defee mu déstabiliser du ma ko def. lépp lu may def. man dama jàpp ne lu normal la les gens nag vont juger à leur façon mais loolu ñuy juger maîtriser wuñ ko xamuñu ko lañuy wax ni wax pour wax rek mais ñun lépp lu ñuy def ci côté ak yeneen xale yi lu logique la lu normal daf leen di galvaniser daf leen di motiver pour dire vrai franchement. ñuy wax ne Zarko dafa yàq seen cumbukaay ne parce que dafa sotti saw. waaw yàq dañuy wax rek xam nga bon Sénégal moom gars yi dañuy wax nii rek dañuy wax rek ñaata Zarko bëri na ay combat. sotti yooyu muy def taxul daf ko perte. mais papa nag jaxase na leen de. non je ne pense pas jaxase wu ñu je ne pense pas que jaxase ñooñu. non loolu mënuñu jaxase parce que lu ñu xam nga li lay jaxase lu la bett. mais loo xam ne bettu la xamoon nga ne kii day def lii kooku bu la jaxasee yow la neex rek mais ñun yëpp xamoon nañ ne lii da koy def. moo tax boobu tënooñu si compte sax ñun combat bi moo ñu intéressé woon. li mu doon wax rek dafa mel ni ñëw na ndax dégg nañ ko micro dem nañ fa avant combat bi mu ne Diène maa ko dàq ruube maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex maa ko ëpp doole dafa mel ne rek li mu waxoon ko. waaw boo amee ndam moom loo wax dañ naan dëgg la. waaw parce que ndam li moo tax ngay waxee noonu mais bon mënul mag Diène ëpp ko doole mënul nekk. ñun xam nañ qualité yi Diène am. xam nañ sa façon d'entraînement xam nañ puissance bi ne ci moom mais bés boo waree daanu da ngay cuune rek. léegi nag gagné na ko dañ naan kon li mu wax yëpp dëgg la ñu nangul ko rek. mais papa est-ce que rek doole feeñul foofu. non doole su bëri nañ Zarko moo ko doole. non doole mënu fa feeñ doole loolu naka la mën a mag nit ki plus 8 ans 10 ans di ko ëpp doole. expérience moo fa feeñ ak bëre. expérience ak xale bi juum ci bëre looloo fa feeñ. mais du doole du mën a bëre du gàllaaj du dara da ko ëpp expérience xale bi juum ci bëre bi te ku juumul doo daanu dafa juum rek daanu loolu kese la te sport boo jumul doo kenn du la daan loolu moo am ci la mais leneen amu fa yàlla xam na loolu. ba arbitre sifflé combat bi lim def moo nga ko bëri loo wal. lan ci. ba arbitre sifflé combat bi ni Diène bëree noonu nga ko bëri loo wal. waaw xam nga loo gis lu nag round d'observation dafa am. round d'observation am mais mënoon na gën a appliquer la ñu entraîné. mooy dafa waroon xeex. dëgg lamb keroog du woon salaamaaleykum jàppante. waaw léegi nag erreur la mooy erreur bi may wax tout à l'heure rek lay fàtte sa bët doo gis mais lamb keroog moom lamb xeex bu métti la woon xeex ak moom xeex bu méttee métti mais lay fàtte salaamaaleykum la mu bëggoon Zarko la mu bëggoon loolu am salaamaaleykum mu dem jàpp di xaar erreur am mu daal di ko exploité par expérience loolu la def. parce que li nga wax nii chroniqueur lamb yëpp loolu la nee na Zarko dafa waroon a saxal xeex bi. ndax Diène dafa waroon a saxal xeex bi ndax tolloon na foo xamante Diène bu saxaloon xeex bi mën na am dara. day am dara waaw day am dara bu parce que loolu sax lañ préparé xeex boobu. mais nag nit di nga préparé daal dem ba ci géew bi doo gis loolu. waaw doo gis loolu lamb dafa bëri ay bagages quoi comme ni ñu koy waxee. at bi sifflé combat bi nu mu bëree keroog.
at bi sifflé keroog combat bi nu mu bëree moom Diène. waaw mooy li maanaam la mu waroon def muy xeex ba loolu la deful. kenn nax ko fexe ba jàppanteeg moom rek loolu la. ayca mu nekk lu am solo Sam kii mooy ki nga xamante mooy suñu papa macha allah di papa yi Diène Kaïré ndax wax dëgg yàlla dañoo tax jël temps bi yëpp mais moom suñu papa te dañoo nangu te dañoo may mais nag ñu ngi koy gërëm ci loolu bu baax a baax mais papa keroog bëre bi xeetu bëre bi Zarko indi bett na la ci moom wala bett ndax ñu ci bëri dañ ne woon Zarko bu ñëwee amaana sax taxaw xeex bi ñu war a bëre ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré du ko def mais dañu gis keroog xeetu bëre bi mu bëree ak moom. non mais c'est-à-dire ku koy naatable ne mënul bëre da nga ko xamul rek parce que dafa mbapat bokk na ci mbër yi nga xam ne fu ne dem na fa mbapat il yi ngay dégg yëpp fu ne Grand Yoff gaal gi fépp la bëre kon moom ñun xam nañ ne bërekat la xëy na ñu ko xamul nag ñoo koy xam ñoo xamul ne bërekat la mais boo xoolee combat yi nii yi mu buñu bëre nii ni mu bëreeg Mbaye Gouye Gui ni mu bëreeg Baye Mandione ni mu bëreeg Ada Fass ni mu wax da ngay xam ne kii bu mënul woon bëre ak bagage amul woon bagage yu toll nii kon du maanaam mooy loolu mais ñun xam nañ ne bërekat la. nee na pour l'instant ni xale yëpp lay noggal. waaw moo ci toll acca rek xale yaa nga moo ngoog en tout cas daal li muy wax moom mu ngi koy def moom mi ngi noggatu xale yi benn par benn. ayca papa Diène Kaïré daanu keroog contre moom Zarko tey boo amoon tey kàddu yoo koy wax. waaw loolu mu delluwaat dem liggéey rek xale la ndaw la am na lu ne ci ginnaawam parce que c'est pour une première fois mbooloo mi ko topp nii doo ko topp loolu bu doon bi muy daan ñeneen ñi toppoon nañ ko heure bi dépassé na fii. mais donc day wane ne nag public yi gëm nañ ko bëgg nañ ko te bi mu baanoo ba pare le lendemain boo ñëwoon fii 2 jours après vraiment bu xol bi metti woon sax day sedd waaw xol bi sedd na guy parce que gis na ne gars yaa ngi si ginnaawam te loolu mooy gor amaat supporter ay gor lañu wan nañ ko ne bu doon suba ñu ñëwaat wan nañ ko gis na kon léegi jeex na moom mooy demaat dem takk dàll yi fas yéene toppaat géej gi entraîné ji pour beneen yoon ñu ñaanal ko yàlla may ko ndam loolu kese la papa gis nañ tamit keroog côté mobilisation bi boo xoolee sax nag Diène Kaïré moo feesal stade bi dell boo xoolee keroog moom béret vert bi papa saf na ko keroog. waaw loolu parce que c'est normal léegi làmb contexte bi moo laaj loolu léegi amatul ay damaa mën a bëreek damaa dàq bëre ji nekk lu ma ne non léegi contexte mooy mbër mu ci mënul mobiliser promoteur yi dootuñu la fay sa xaalis parce que amatul ay sponsor léegi ay billets pour say supporter dem donc vraiment loolu autorité yëpp jàpp ci dooleel ko moo tax mbooloo moom yëpp topp ko mais du ay cachet moo mën a yóbbu mbooloo moom waaw cachet boo xam ne 11 mois ngay préparé wu autorité yi ak ñi ko jàppale yëpp ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp macha allah. ëllëgu Diène Kaïré lan mën a xaar ëllëg ci Diène Kaïré. waaw mu relever le défi rek jéem góorgóorluwaat taxaw dëgër comme ni ñu koy waxee taxaw dëgër këj liggéey ñu nekkaat ci ginnaawam ak ay supporters mu fexe relever le défi ses prochaines sorties yàlla na ko yàlla dimbale dooleel ko mu gagné ses prochains adversaires. yaa ngi dégg ñu naan état bi mu indi keroog normal état dafa xaw a nooy loolu la. yéen amateurs yi wax. 11 mois doomu mbër. 11 mois doomu mbër ñun ñu koy surveiller. di dem di gis di xool matin soir di ko surveiller logiquement ku wax loolu la nga bëgg a wax nii rek waaw mais man rus naa loolu. mbëru écurie Soumbédioune bi saison yi y a 3 saisons nii bokk na si ñun ay du ñu yor ay athlètes la ñuy yor yu confirmé mais nag boo daanoo mooy li ma la wax boo daanoo rek dañuy lu ne la ñuy wax mais lépp dañ koy jëli ko ak philosophie ñaan yàlla prochaine fois ñu génn si incha allah. Diène Kaïré dafa war a am caay-caayu lamb comme ça dafa nuruwul mbër daal maanaam dafa war a soxor am caay-caay yëngal ful bi nangam. waaw mais caay-caay ak soxor bokkul ak vie normale ne il est comme ça mais biir lamb buñ ko waxee xanaa combat bii la mais combat yi mujj bëre mooy jëli gars yi xeex ak ñoom ren tamit jàppala daan la waaw ku mel noonu kañ tey mu daanu ñu dafa am c'est que nit da ngay am yar da ngay yaru nii mais si biir bërëb bi dëgg man de xamal kenn mësu ko gisal loolu. bi mu daanoo toog nga ko waxtaan ak moom ne ko xamal ko li la daan. c'est normal loolu c'est normal après chaque défaite da ngay tirer ay leçons def réunion de critique ngeen waxtaane ko la ca baax ngeen téye li bon ngeen pousse mu continuer liggéeyam loolu rek mooy sport amul leneen. boobu amateurs yi ñu ngi lay woo di la wax wala. bi mu daanoo ba tey amateurs yi ñu ngi kii promoteurs yi ñu ngi lay woo di la wax. waaw du yàggatul sax incha allah bëgguñu gaawtu mais ñu ngi si ay combat yàggatul di ngeen dégg na jël na avance incha allah. fay boobu daa amel nag waa Medina bor. non Ndakaaru. waa Ndakaaru bor. Sénégal àdduna. Zarko nee na papa léegi mooy borom Dakar moom. waaw nangul naa ko ko. nangul naa waaw mooy borom Dakar. waaw. looy wax promoteur bi. waaw promoteur yi waaw ñu ngi déglu rek ñu ngi waxtaan ci suuf. donc incha allah yàggatul dina am combat parce que léegi làmb mobilisation la te gars yi gis nañu. te loolu koy topp bu beneen yoon lu ko raw mën na ko toppaat incha allah. ana bébé Diène après ñu tëj. waaw mi ngi fi parce que dañu war a dem ci open press sur Serigne Ndiaye. waaw bu baax a baax waaw. kontaan naa papa. allez merci beaucoup waaw jërëjëf waaw incha allah di remercier waa
Dakar People yëpp kontaan nañu et puis xam naa ne yàkkamti sax moo tax mais prochaine fois incha allah mën nañu gën a yaatal alors dem benn open press Serigne Ndiaye 2 allez merci beaucoup. papa kontaan nañ ci moom bu baax a baax suñu papa Père Kayre bëggee nañ ko bu baax kontaan ci moom lim ñu defal nii xeebuñu ko am nañ mbégte bu baax a baax di wax yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam macha allah muy papa Diène Kayre kenn gis nañ keroog lamb bi ni mu def mais noonu la Père war a def ak doomam li mu war a def rek la def ñu ngi koy jaajëfal di kontaan ci moom Sam laa ci àndaloon waaye Aïcha laa ci àndaloon bëggee nañ ñëpp ziar nañ ñëpp di beneen yoon ci beneen numéro spécial lamb jërë ngeen jëf